jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. te di ki jërëjëf noo ngi lay siyaare te di la sant bu baax ci ndimbal ak tawféex lii nu àndeek yow guddi gu tedd gii di laylatu mawlidi nabi di la ñaanal ñu yàgg koo ànd ak yow ci ak wér ci barkeb Serigne Saliou. noo ngi siyaare itam sa gan gu tedd gii nga dendal muy Alaaji Mor Talla Pen noo ngi nuyu itam képp koo xam ni teew na ci jotaay bi baa ngay gis sunu jëmm ji baa ngay dégg sunu kaddu gi di wax ñépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey ndokkeel ñépp itam ci guddi gu tedd gii di guddi gàmm di guddi gi nga xam ni ci la leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñe ci kaw suuf feeñ gog feeñuk matal feeñuk yàlla ci kaw suuf ci sumb bu njëkk bi. ndax di ngeen li ma wax dama ni guddi gii li ci xewoon ñu di ko fàttaliku ba tey di ko dundalee ka màggal mooy feeñuk yàlla ci kaw suuf feeñ gog feeñuk matal sumb bu njëkk bi la. xanaa kon da nga ci dégg ni feeñuk yàlla ci kaw suuf ay sumb la am déet. loolu nag kon day tax ngir ma waxtaan ak yéen ci loolu sama thème mooy dañuy waxtaane feeñuk yàlla ci kaw suuf feeñuk yàlla ci kaw suuf. waaw jërëjëf cuun yéen ñi jàngi tubaab moom ngeen di wax la manifestation divine sur la terre feeñuk yàlla ci kaw suuf. loolu nag ni ma ko bëgg a waxtaanee moo ni ma baaxoo tërale sama thème mooy day am ubbite mooy introduction daal di dugg nag ci doxalin wi ñaari xaaj lañ koy def première partie ak deuxième partie daal di koy tëj muy conclusion. kon introduction développement 2 parts première partie deuxième partie conclusion. plan binaire la sëriñ bi wax ne noonu moom la tudd. bu ko defee ni ma koy tërale itam wax naa leen ko ma wax leen ni muy doxe ngir ngeen man ci ànd ak man mooy ubbite gi muy introduction bi mooy dinaa wax lan mooy feeñu ko yàlla ndax thème bi mi ngi tudd feeñu ko yàlla ci kaw suuf. kon ubbite gi lan mooy feeñu ko yàlla mooy introduction bi. développement bi première partie bi mooy xaaj bu njëkk bi ginnaaw ba nga xamee luy feeñu ko yàlla nan la yàllay feeñe mooy xaaj bu njëkk bi nan la yàllay feeñe. première partie boobu bu jeexee deuxième bi xam nan feeñu ko yàlla xam nan la yàllay feeñe. deuxième partie bi mooy ci kan lay feeñ baa ci lan lay feeñ baa ci fan lay feeñ. kan la jëmm la lan la mbir la fan la barab la. bu ko defee bu deuxième partie boobu jeexee conclusion mooy lan ginnaaw xam feeñu ko yàlla xam ni muy feeñe xam fi muy feeñe ci kan baa ci lan ginnaaw ak feeñam nees koy toppee ba jariñoo ko mooy tëj gi. ndax dégg ngeen plan bi damaa bëgg ñu topp ko. lan mooy feeñu ko yàlla mooy thème bi. thème boobu bi tëralin wi introduction développement 2 parts conclusion. introduction bi tëggi mooy lan mooy feeñu ko yàlla. doxalin wi xaaj bu njëkk bi mooy nan la yàllay feeñe. doxalin wi xaajub ñaareel bi mooy ci kan lay feeñ baa ci lan baa fan. tëj gi nag mooy ginnaaw ak feeñam nees koy toppe ba jariñoo ko. léegi nag ñoo ngi ubbi lan mooy feeñu ko yàlla
borom xam-xam yi ne ak feeñ balaa mën a am ak nëbbu daa am ndax bu nëbbu amul feeñ du am foo déggee feeñ na daa nëbbu woon foo déggee dana feeñ lu nëbbu la kon bu nëbbu amul feeñ du am as-suhóoru baxdal xafaay yi loolu Sëriñ Tuubaa sax way na ko lakka tuhóoru minkal muhóoru lakka suhóoru yowmal xafaay yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa moomuk sell ci yow la ñuy jëndee cangal óorul ay nii waaye yaay ki feeñ ca bisub nëbbu ba kon nëbbu day am ba noppi feeñ doog am bu nëbbu amul feeñ du am kon ndax yàlla kon daa nëbbu woon waaw lu nëbbu woon la ba tey sax nëbbu ga dañul di am waaye feeñal na ci nëbbu yàlla moo jiitu nëbbu gi itam alxuraan saxal na ko muy waxi yàlla hadiisul qudsi yi saxal na ko muy waxi yàlla jum waxee ci làmminu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye hadiisu nabawiya saxal na ko mooy hadiis bu yonent bi waxal boppam ñett yépp saxal na ni lu nëbbu woon la ci kattanam ak man-manam ak coobareem ba mu soob ko mu nam ma feeñ nag ci yërmandeem ak laabiram ngir nu xam ci moom ana fan la alxuraan waxe ni yàlla lu nëbbu woon la suratul hadid sunu borom dani huwa al awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim moom yàlla day mooy ki fi njëkk te amul fu mu tàmbulee mooy ki fiy sax te amul fu mu yem waaye mooy ki feeñ ginnaaw ak nëbboom boo gisee mu jiital foofu baatu feeñ gi doogtee teg nëbbu gi booba actualité bi feeñ la ndax feeñ la mujjee def ci nëbbu te suñu borom buy informé maanaam buy joxe xibaar la gën a jege nit ñi moo koy gën a yitteel waaye saahiru googu jiitu baatinu gi ci xam-xam baatinu baa jiitu woon saahiru gi waaye ñi muy waxal te jooja jamono saahiru mujj ci ñoom baatinu loolay sew-sewu jiital gi suñu borom kon daa wax foofu ne mooy ki nëbbu ba kenn xamut ci moom dara kon nëbbu googi moo jur ñu mën a wax baatu feeñ loolu alxuraan la bu dee hadiisul qudsi yu suñu borom moo waxal boppam ni kuntu kanzan maxfiyan fa ahbabtu an tuhrafa fa xalaqtul xalqa li kay uhrifa wa fi riwaayati fa harrifoo bii yahrifoo nii man yàlla maa nekk doo wax sax maa nekkoon ndax dañul di ko nekk waaye yow ci sa déggin boo mën di xam loolu moo tax mu waxe noonu mu mel ne dane maa nekkoon ndànkew gu nëbbu kon saxal na nëbbu gi goo xam ni kenn xamut ci man dara ndax maa nëbb sama bopp ci lépp ki sama kattan ak sama coobare ak sama man-man ma sopp nag ci sama coobare ku ma xam tax ma feeñal hadiisu nabawiya bi mooy ban wax na hadiisu qudsi bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni kaana allahu wala shay'a mahahu yàlla nekkoon la muy firi xolof na xolof waaye loola mu def dañu di ko def nekkoon na te dara nekkul ak moom mooy lan wéet ca la mu doon te ku dul moom siq koog yow kon ñetti wax yooyu boo ko jëlee alquran hadisul qudsi yu ak hadisul nabawiya ak waxi Sëriñ Tuubaa ji lu mu lay xamal kon yàlla daa njëkki ak nëbbu nëbbu ko bii nag la nëbbu te kenn xamu ko dul boppam dara feeñul ci moom kenn mën a xam ci coobareem la jog gi nag daal ni daa bëgg a feeñ moom yàlla feeñal kon feeñu gi yàlla lu ko indi loolu leer na la ci sensé moom mooy moo nëbbu woon ba mu neex ko mu am coobare yi bëgg a feeñ yàlla def lu mu bëgg xam nga ne man la sax da koy daal di def kon nëbboom ngaa jiitu ci nun nëbboom googu nag ci coobareem bëgg naa feeñ xanaa kon wax naa la luy feeñu yàlla maa ngi bëgg a ñëw nag léegi ci bi mu nëbboo
ba bëgg a feeñ nan lay feeñe première partie bi dugg naa ci de léegi nag ñu ni léegi yàlla nag xam nañ ni nëbb na te moo na ko xibaar bi mu feeñalee ndax ba mu nëbboo te feeñagut ku nu xibaar néewu fi kon bi mu feeñee ba feeñal lañu xibaar ni ci nëbb la njëkke bëgg a feeñ di feeñal léegi nag bi mu bëggee feeñ nan la feeñe alxaarifoona billaahi tey dinaa wax ci tasawuf yu xuut waaye dinaa wax lu rom ndax waxtaan wee ko laaj lan laay wax ci tasawuf mooy léegi ni yàllay feeñe gaa yi tasawuf yi moom am nañ ci ak xam dinaa la wax it nag fi nu xame ak fi leen xam-xam bi rëcce ndax yëf yi da leen a xaw a rëcc ci Sëñ Tuubaa tasawuf lay ñëw ñii tasawuf moom lañ tudde alxaarifoona billaahi ñi nga xam ne yàllaa leen xamal ci boppam lam leen xamal ñooñu danañ leen woy almuhaqiqoon ahlul haqiqati mooy ñi nga xam ni yoonu sarixa daa am yoonu haqiqa am yoonu haqiqa mooy yoon bi nga xam ni ña ko sóobu yàllaa leen gane xam-xam boo xam ni ñiy jàng téere yi ñoom xamuñu ko ñoom ñu tudd leen ahlul haqiqa li nga xam ne sarixa mënu koo xam te muy dëgg ci yàlla ndax yàllaa koy xamal ko ko soob loolu xam-xam yàlla la tudd ñoom la ñu woyee almutasawifuun gaa yi tasawuf dañ leen woyee ahlul haqiqati gaa yi haqiqa dañ leen woyee alxaarifoona billaahi way xam ñi ci yàlla te yàlla xamal leen lan xam ñooñu nag ñi may sukkandikoo seenu mbind mooy ñi nga xam ne Sëriñ Tubaa moo leen wóolu dëggal leen dinaa sukkandiku ci Sahraani lu tax may sukkandiku ci imaam Sahraani Sëriñ Tubaa laa gis muy wax dara ci tasawuf ba yàgg sukkandikoo ci mbindam ne lii ma lay wax nassa biha sayiduna Sahraani daal ni almuhaqiqu alxaarifu rabbani alxaarifu almuhaqiqu rabbani lii ma lay wax kat demal seet ko ci téere boo xam ne imaam Sahraani moo ko bind muy Lataa'iful Mahaani kon kooku Sëriñ Tubaa dëggal na mbindam kon boo ko sukkandikoo mu dëggal ci biir wax jooju it dinaa ciy sukkandiku ci Jawaahirul Mahaani boo xam ne Cheikh Ahmad Tijaani moo ko bind lu tax mooy moom it gis naa Sëriñ Tubaa wax dara ci mbiri tasawuf ba yàgg mu ni fansurhu fi Jawaahiril Mahaani li sayxinaa Muhassama Tijaani daan ne loolu demal nga xool ko ci téere bi ni wax Jawaahirul Mahaani bu sayxinaa si Ahmad Tijaani looloo tax ma xam ni kooka sukkandiku ci dana doy ngir li ko sëriñ bi joxañ danañ sukkandiku ci itam ci waxi as-Sayxu Muhyiddin ibnu Arabil Hatim ibnu Arabi lu tax Jawaahirul Mahaani boobu Sëriñ Tuubaa junju Cheikh Ahmad Tijaani wax na fa ni laaj na bis yàlla ni ko wàlliwu yi ana ñan ñoo ci féete kaw déedéet laaj na bis rasulullahi maamam ni ko wàlliwu yi ana kan ñan ñoo ci féete kaw Cheikh Ahmad Tijaani wax na ci Jawaahirul Mahaani boobu ma junj sin bi joxañ ko ne bi ko maamam di tontu muy rasulullahi ci saahir ndax ci biir waxtaan da nga xam ne kooku du maam yaa ngi dégg bi mu koy tontu dani ko wàlliwu yi jamono day Abdul Xaadir Jilaani ak Ibnu Arabi moomu ñoo ci féete kaw koo xam ne nag rasulullahi moo dëggal sa wilaayatu ci yàlla sukkandiku ci sa mbind dana wér dinaa sukkandiku ci imaamul Junaydi lu tax Sëriñ Tubaa da koy joxañ lu bari boo demee ci masaari da nga ko gis wax na ni sax léeg-léeg daana liir móolam kon kooku dëggal na ko bu ma waxee xaarifoon nee nanu xam ne ci biir ñooñu laay wax te du tee may wax mbind ma léegi na maa ngi ci nan la yàllay feeñe ñoom ñoo ñii ma tudd léegi danoo njëkk a d'accord ci ne ñeenti bunt la ubbi yu muy feeñ ni ngeen jàpp ni ngeen ma topp bu baax nag ñeenti bunt la njëkk a wax ñu ne ban ak bana ñu ne bunt bu njëkk bi at-tajalli bunt bu ñaareel bi al-hulul bunt bu ñetteel bi at-tanasulaat bunt bu ñeenteel bi littihaad ñu dem ba yàgg nu waxtaanaat ni dootul ñeent ñett la ñu lu tax dootul ñeent ñett la ñu ni alxulool ak tanasulaat duñu ñaar lenn lanu ndax baat yee bokk lu ñuy firi max naa mi benn la ñoo bokk lu ñuy dox dinaa ñëw ci biir sax nun ko bokkee naa la ko wax léegi daal d'accord nañ ci ne lan defoon ñeent ñett la ñu ne ban ak bana ñu ne kon léegi at-tajalli
tanasulaat littihaad lekkoon luy tajalli ñu ni tajalli inna tajalli min ki markasu imaamul junaydi huwa suhuuru anwaarul xaqi lil xalq nee na tajalli mooy feeñu leeri yàlla yi ngir gën a jege mbindéef yi ci ñu gën cee xam yàlla mu nëbb ba yàgg mu bëgg a am yum feeñal ci boppam ngir nit ñi am luñ jege ña xam ci moom waaye da caa teg ne wahaasa suhuuru gi la feeñ yakunu bi anwaaril asmaai wa sifaat waaye gii feeñ nag du feeñ gu yàllay feeñ ci biir mbindéef yi ñu ni gii feeñ gana mu ni feeñ la gu yàllay feeñ ci biir yàllaam ji dégg nga li ma wax feeñ gu yàllay feeñ ci biir yàllaam ji ci ay turam ak meloom fa naqulu tajalli lxaqu li hibaadihi bi ismin min ismaihi aw bi sifatin min sifatihi aw bi aksar min salika nee na googu feeñ yàlla day gën a jegeñal jaam ñi ak xam ci moom waaye ci biiram day jóge fu gën a ruqe di gën a jege si fu foofa gën a ruqe di gën a feeñ di gën a jege si daal di ne ndax fa tajalli feeñ gin tudde tajalli nee na laa fal xaqu yàlla laa yatajalli bil maxluuqi ñu ni jëmmi yàlla du def tajalli ci biir mbindéef yi daan ne walakin yatajalli bi ismaihi wa sifatihi daan ne tajalli mi ngi koy defee ci biiram léegi nag nan la yàllay feeñe ñu ne yàlla tajalli mooy feeñu yàlla ci biir yàlla dinaa la firi léegi nag nan la yàllay feeñe ci biir yàlla dama ne njëkk firi baat yi ba noppi kon ñëkk la jàpp tajalli mooy feeñu yàlla ci biir yàlla jàpp nga boobu nga ne ma léegi luy tanasulaat ak alxulool benn lanu tanasulaat nag mooy lan mu ni inna tanasula huwa suhuurul xaqi min sifaatihi laysa ka mislihi shay'un ila sifaati xalqihi li yuqarriba lahum maa hajasoo anhu wa li yuharrifuuhu bima yahrifuuna min al amsaali andi ñaari aaya alquran ne walillahi masalul lahla fi samawati wal ardi wa huwa al hasul hakim ak walahul masalul ahla mu ne tanasulaat mooy feeñuk yàlla waaye ci biir mbuusum nit doomu aadama misum mbindéef léegi nag loolu lu muy amee dinaa ci dikk xulool nag laa lay firi li tax ñu d'accord ci ne mook tanasulaat benn la baat yee bokk firi al xulool ak wàcc lay firi ak tanasul ak wàcc lay firi wàcc mooy jóge fu gën a kawe dem fu gën a suufe loolu mooy wàcc da ngi dégg baat bi li tax ñu naan tanasulaat firi yàlla maanaam jamxu la yu bari la ndax da koo deful benn yoon da koo defati kon day bari ñu ni tanasulaat waaye bu doon benn yoon la tanasul rek lay doon baat tansil fii lu mu daara mi yatanazzalu fii lu amara mi anzala alxuraan andi na ko ay yoon wallahu anzala min as-samaa'i maan ak alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maan kon anzala ñëw na yatanazzalu lamru baynahunna kon siixatul mudaari bi ñëw na dana dellu ci tansilum min arrahmaani rahim nga andiwaat ko muy tansil waaye alxulool ñoo bokk même firi tamit ñoo bokk lu ñuy dox ñu ne lu tax ñu ne alxulool ak wàcc lay firi xalla fihlu maadin yoxillu fihlu mudaari taxullu wala taxullu nga andi ko ci jam mën naa tëgge maxaalil ndax dañ koy tëgge mafaahil waaye dana ñëw ci maxluulaat waaye baatum xulool boobu nag lu muy firi ñu ne ak wàcc ni tanasul di firi lay firi fu ngeen ko tegtaloo alxuraan andi na ko ay yoon suuratu taaha day wax ak Muusaa ne ko kullu min tayyibaati maa rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun baamtu ne ko kullu min tayyibaati maa rasaqnaakum wala tatqaw fiihi lu mu ko teg fa yahilla xulool yahilla siixatul mudaariha alaykum xadabi wa man yahlil alayhi xadabi faqad hawa kon fa yahilla wa man yahlil lu yàlla wax neel gaañi nanuy lekk ci yu dagan yi te teey waaye nee leen nañ ci moytoo bew ndax koo xam ni bew na merum yàlla dana wàcc ci kawam ci kawam te ku merum yàlla wàcc ci sa kaw nga al ko kon baatu wàcc la yàlla wax yaxil la bu fa andi woon yan si lu ñoo bokk lu ñuy firi ñu ni boo demee tamit ki suuratu hijri da nga ko fa fekk dégg nga yàlla ne wala yasaalu lasina kafaru tusibuhum bima sanahu qaarihatun lu mu ko teg aw tahullu hulool tahullu xariban min diyeerihim hatta yaati waxdullah ñi xam alxuraan ak grammaire moom danañ xam lii may wax moom yaa ngi dégg suñ borom ni yéefar yi wedd yàlla day duñ dañ
musiba di wàcc di nekk ci biir musiba baa boo musiba di wàcc ci seen biiri kër ci lu jegeñ musiba di wàcc te bi muy wax baatu wàcc jëfandikoowul tanasul daa jëfandikoo taxullu muy xulool ñu ne kon al xulool ak at tanasul benn baat la ñoo bokk lu ñuy dox kon tanasulaat ak xulool du ñu ñaar looloo tax ñu éliminer benn bi kat laa waxoon du loolu xam ngeen ko léegi kon léegi wax naa la luy feeñuk yàlla luy tajal lii ñu ne feeñuk yàlla ci biir yàlla luy tanasulaat ñu ne feeñuk yàlla ci biir mbuusum doomu aadama damaa firi nag tekkee guma yaa ngi dégg littihaad nag mooy lan feeñ gu yàllay feeñ ci mbir ba noppi bennoog loola maanaam doo tudd lu wàcc ci dara waaye lam wàccee day mujj moog loola lenn la ni doon dinaa ci yegg si waaw ndax tey damaa bëgg noo xam ne sëñ Tuubaa amut lum nuróol loolu nit ñi war nañ coo toll nag ci di ko wax ku ko xamut it ñu di ko wax rek yaa ngi dégg léegi nag wax naa la ñu la tëjal lii mooy feeñu yàlla ci biir yàlla damaa firi woon ma tekki nan la yàllay feeñ na ci biiram suñu borom feeñ na ci biiram ay yoon boo demee ki saaru suuratul ixlaas alxaarifoone yii ma la wax bin ko firi mi leen yàlla xam loo te bokkut ak firi mi nga yiir gis nañ suñ borom def na ci juróomi tajali kon tajaliyaat def na ndax yu bari la léegi xul huwa benn taxaw allahu ahad banee na ngoog allahu samad ñett lam yarij walam yulad ñeent walam yakun lahu kufuwan ahad juróomi tajalli am na ci benn saar wi suñu borom daa njëkk ji xul huwa mooy nëbb gu nëbboo nëbbu ñu tudde ko haahuut mooy fa nga xam ni dara feeñut kenn xamu ci dara amutu tur amutu sant mëni su ko woo di su ko làmb daj ko kenn du ko xool gis ko xel aggu ca ba koy xiyaas xamiisul ci moom dara moo tax te ñii arab tudde ko huwa moom yéen tubaab ne lui nga xamu ko olof ne moom foofu mooy nëbbu dinaa la wax ne la juróomi taxawaay yooyu ma la wax dinaa la wax ni ko aarif yi firee ba nag jege ñal la ko ci làkk wolof kon haahuut huwa nee na bi mu nammee ñu xam ci moom mu jige foofu ñëw ci allahu ahad ñu tudde ko laahuut allahu ahad mooy fan fi mu feeñale jëmm jun mën a woo naan ko yàlla baatub yàlla jooju ngay dégg na nga yëg ni ak feeñ la manifestation la li nga mën a woo ba naan ko yàlla ak bul ca dëgg lam doon ndax bu nekkoon fam ne doo su ko woo amul jëmm moo tax mu jógee foofu ñëw ci allahu ñu man ni yàlla waaye boo nee yàlla ñu la koy yàlla looy wax ba tey xamoo ko foofu lañ tuddee laaxóot yàlla daa jóge ci nëbbu gu nëbbu dem ci feeñ gu nëbbu dem ci nëbbu gu feeñ dem ci feeñ gu feeñ dem ci feeñ gu feeñal jàppal juróomi de daa jóge ci nëbbu gu nëbbu luy nëbbu daa nëbbu ci ruq bu ruqee ab ruq rek ab làq la bu ca boolee ruqee gën a làqu am ndéet kon daa jóge ci ruq bu ruqee mooy nëbbu gu nëbbu dem ci feeñ gu nëbbu mooy lan ruq bu ruq rek làq la bii nag daa ruqe rek yem ci bee ruqee waaye bii ruq bu ruqee kon daa ñëw ci feeñ gu nëbbu jóge ci ruq bu ruqee boobu bii dem ci nëbb gu feeñ mooy dem ci ruq rek dafa làq waaye boo reetu ci ruqe léegi mu jóge nag ci nëbb gu feeñ googu dem ci feeñ gu feeñal mooy am néeg ba tey daa làq kun fa wowul doo ñëw ku ne ci biti du séen bi mu jógee nag ci feeñ gu feeñ googu dem ci feeñ gu feeñal mooy ci pénc ma kon allahu ahad laahut nee na
mu xam ni feeñal na jëmm jul mën a woo naan yàlla loolu manifestation la ak feeñ la waaye taxagul ñim bëgg nu xam ci moom mën a sori ndax nag kuy yàlla ngay wax yàlla nag bu ko jàppee koo xam ni bu génnee fii feeñ fii fa mu génn dara dafay manqué baa fa mu jëm day mottali dara déet yàlla melut noonu fu ne ak mat la fa am waaye nag ci ñi muy xamal fu mu génn feeñ fa neen jëlee na leen ci xam-xam bu suufee yóbbu leen fu gën a kawe ndax ñoom ñoo ni mel dégg nga li ma wax mu ñëw ci allahu ahad waaye dem ci allahu samad nëbbu gu nëbbu gi mooy qul huwa allahu ahad mooy laahul googu ma la fi mu feeñale jëmm ju mën a woo ismu saat foofu feeñ gu nëbbu la feeñ na waaye ba tey ci biir feeñ gi daa nëbbuwaat mu dem nag ci allahu samad maa ngi ci tëjal lii ni muy feeñee allahu samad moom lañ tuddee xaalamu shifa mooy fa nga xam ni gën na faa dolli jege ñu xam ci lan fa la feeñale ay melo waaw tàmbali nag wut ay mbubb nag xotti daraa yu weex daraa yu soon yu ñuul yaa ngi dégg daraa yu vert ñu man di wax naan borom mu xonq mi borom mu ñuul mi borom mu vert mi lu tax sifaat mooy lan ay melo yu suñu borom tàmbali ñu naan albarru ku baax ki léegi fee benn rek nga mënoon yem yàlla koy yàlla kamej mu gën a jegeñ léegi yàlla ku yàlla mu ne albarru ku baax ki ku yàlla alxawi yu borom kàttan gi ku yàlla alkarimu ku tedd ki xam nga mi ngi lay gën a yokku xam moo ko yàlla nga ne rasaaxu borom wërsëg bi moo ko yàlla naafigu ki yor njëriñ li moo ko yàlla nga ne alxadiiru kii dogal moo ko yàlla aljabbaaru ki not ñépp moo ko yàlla muntaximu kii atte yëf yi alhaddulu foofu kon mi ngi lay dolli xam moo tax ñu tudde ko xaalamu shifa foofu nag wax am na yu melal boppam ci ay man-manam waaye ba tey yëmbagut ndax baat yi mu lay wax yaa ngi koy doog a dégg ko yàlla nga ni borom kàttan gi luy kàttan noo xamee ni am na kàttan ko yàlla ku baax ki mu danga koy gëm waaye mbaa xam ndax leer na la leeragu la ku yàlla borom njariñ li noo ko xame njariñam leeragu la kon ba tey ci biir xam ngi yaa ngi soxlawaatu xam nee na mu jóge ci xaalamu sifa mooy allahu samad dem ci xaalamul arwaax mooy lam yalid walam yuulad ba tey yàlla da koy feeñ waaye ci biir yàllam ji séq gu ko mindeef waaye ci biir feeñam googu mi ngi gën a jege mindeef ci xam ndax yaa ngi comprendre lam yalid walam yuulad mooy lan foofa nag mu waajal fa ndax defaragu leen ban mag waaye mu waajal fa yëfaan yi nga xam ni melo yooyu mu jot a feeñal fii nu toll tembe ci ñoom la koy dëggale maam ci ñoom la confirmation bi feeñee mooy dëggal gi mooy lan waxoon na ni yàlla xawiyu la comme kàttan la foofa dafay waajal kooka day néew kàttan di yittewoo kàttanuk yàlla gi di feeñe ci néew kàttanuk kooka muy mindeef yaa ngi dégg foofa lay waajale du mën a jariñ boppam kon day yittewoo naafihu di mën a manifester lim doon ca kooka foofa lay feeñale day yittewoo taraangaam yi mu mën a feeñal ca moom karimoom ji day yittewoo yërmande mu mën a feeñal ca moom rahmaanoom ji day yitte ci moom ñeewantu mu mën a feeñal ca moom latiifu yaa ngi dégg benn ba mu jeex yaa ngi dégg li ma la wax waaye foofu ay arwaax lañ kenn amagul jëmm mi ngi mel ni architecte bi defar plan bi te jëmmalagul kër gi nee na waaye xam nga bu leen bàyyi woon foofa xam nga lu tax jamono ja nga xam ne lépp ruu la buñ fa yemoon néew kàttanu mbindeef du feeñ ndax foofa activité amu fa mooy yëngoog dal ak def kon comme soxla amu fa def amu fa nag ay ruu lanu néew kàttan gin muul ci yow du suliku mukk bëgg njariñ gin muul ci yow du firiku mukk bëgg teraanga gi muul ci yow du firiku mukk soxla yërmandeem ji muul ci yow du firiku mukk soxla kàttanam gi muul ci yow du firiku mukk na xaalamul arwaax la waaye pare na nag ci waajal gi mooy préparation yi nee na mu xam ne desandi na ba tey ngir wannu boppam mu dem ci walam yakun lahu kufuwan ahad mooy xaalamul afxaal ñi ne xaalamul ajsaad ñi ne xaalamul naasuut ñoo bokk benn tur benn la mooy fi mu joxee jëmm yi ay jëmm ba kenn ku ci nekk li manqué ci yow di wane
mag gam tuddoon ci boppam dégg nga li ma wax kon ci biir saar wi yépp yàllaay feeñ ci biir yàllaam ji moo tax baatu bi yàlla gii nga dégg ñu di ko wax wolof naan yàlla tubaab yi ne jë anglais nag got ku ne wax la nga xam ci saw làkk tur woowu la muy woo bokkut ak dëgg la mbir ma doon ndax la mbir ma doon tur wu ko woo amul làmmin kàllaama bu jot tur woo ba man koo woo amul ndax daa soranteeg mbindeef waaw tey damaa bëgg waxtaan lu xóot wax ngi dégg lii ma la wax nag muy aalam yàlla daa njëkk ci xul huwa muy huwa ja haahut foofee la feeñale la mu feeñal mu ñëw ci allahu ak feeñ la muy laahut mu jóge fa ñëw ci allahu samat muy xaalamu shifa mu ñëw ci jóge fa ñëw ci allahu lam yalid walam yulad muy xaalamul arwaax mu jóge fa ñëw ci walam yakun lahu kufuwan ahad muy xaalamu naasut ma ne la mooy nëbb gu nëbbu feeñ gu nëbbu nëbb gu feeñ feeñ gu feeñ feeñ gu feeñal loolu nag naa la ko misaal ba mu gën laa jege xanaa xamoo ñun nit ñi kenn ku ne ci nun yàlla misaal na ci yow loolu ngir bëgg mu jege la ñun ñëpp kenn ku ne ci nun yaa ngi njëkkee ci nëbb gu nëbbu ba yàgg nga jógee ci dem ci feeñ gu nëbbu yow kenn ki de ba yàgg nga jógee ci dem ci nëbb gu feeñ ba yàgg nga jógee ci dem ci feeñ gu feeñ ba yàgg nga jógee ci dem ci feeñ gu feeñal laaj ma nu mu demee borom kër gi daa takk soxna ci ñu ànd di sëy ci farata yàlla sunnas Muhammad li yàllay sose doom alxuraan ay wax de fal yansuril insaanu mimma xuliqa min ma in daafix loola bàyyi ko ci ku góor ki yàlla na dani bind naa nit complet nit ku ma sëkk ci loola mooy bi loolu génnee la yàlla noppi ca bind ga li ci des lan la di feeñal ak matam moo tax bi mu ne xuliqa dani al insaanu moom ku mat la wax waxu tàmbali naa bind nit ca loola de dani bind naa ko ba noppi waaye loola nag ba mu demee yëf yaa nga fa waaye xoolal bi mu toxoo ci ku góor ki tàbbi ci ku jigéen ki xam nga sosu na ca njëlbéen ga loolu di tax a am doom lu nëbbu la ndax bul defee ni lu génn lu mel noonu rek day jur doom déedéet bu doon loolu la waxtu nekk doom yi bari daa am lu ko cay jur loola ci coobare yàlla boo ko doon bëgg a xool doo ko mën a gis boo ko bëggoon a làmb doo ko mën a daj ca biir yooya yaa ngi dégg bi mu génnee foofu dem ci ku jigéen ki sosu am ca sensé nëbbu gu nëbbu nga ne xam nga lu tax moom ku góor ki mu jóge ak ku jigéen ki mu dem kenn ci ñoom ñaar yëgu ko ah nga defee ni soxna bi loolu tuxoo ci yow dem ci moom rek ca sensé mu jàpp ëmb ca jamono jooja ku la ko laajoon da nga ko xam yëgoo ko moom yëgu ko yëgoo ni yi fi xew na moom yëgut ne xew na li xew lu nëbbu la waaye fa mu nekk ba yëgu ko kenn yëgu ko lu nëbbuwaat la kon man ca ruq bu ruqe xam nga lu tax muy ruq bu ruqe kenn xamu ci dara ah ku ca xam dara booba du ndey du baay du docteur du moom liir du kenn du liir ba kenn xamu ci dara kon nit a ngi njëkkee ci nëbb gu nëbb ndax daa làqu ci ruq bu ruqe yàlla jële ko fa andi ko ci ruq bu ruqe daa fa bëgg yëf yi jegeno ci suñu bopp bi ngay ñëw ci ruq bu ruqe xam mooy lan dem ba yàgg yaay am yum sentir yu tax mu dem seeti docteur baa boog sax mu jël yi ni xoolee yu mel noonu maanaam test benn docteur yëgal ko ni ànd nga ak dara baa lam ko xoolee xamal ko ni ànd nga ak dara booba kon yëg na ko mën naa am te la koy yëgalee bàyyi jamono ji la nëbbu woon am nag feeñ waaye feeñ nga daa ànd ak nëbbu mi ngi ci feeñ nga nëbbu léegi ndax lan loola am na ku ko yëg muy moom nday bàyyi la ko wax muy docteur baa mbir ma kon ñett yëg-yëg am na ci waaye liñ yëgandoo ñoom ñett mënuñu ko woo mu wuy leen mënuñu ko xool gis ko mënuñu ko làmb daj ko du naan ma nga ne am ndéet booba feeñ am na waaye feeñ gu nëbbu la kon daa jóge ci ruq bu ruqee ñëw ci ruq bu ruqee ma ngay wàcc de am ndéet ruq bu ruqee gënu ko yomb a xam yàlla jëlee na ci ruq bu ruqee yóbbu na ci ruq bu ruqee mooy nëbbu gu feeñ luy nëbbu gu feeñ dem ba yàgg rek ku jigéen ki li mu àndal def màndarga maanaam biiram jóg fu mu romb gone ga gën a ndaw dana xam ni am na lu mu àndal am ndéet jamono jooja la feeñoon nëbbu
léegi daa nëbbuwaat ba noppi feeñ gis nga fu mu romb ñu xam ne am na lu màndal waaye li muy màndargawu di feeñ daa nëbbu ndax loolu mu àndal taxul ñu di ko séen ku ko woo du la wuyu am déet mënees na koo làmb daj déedéet takkat ñëppay xam ni mi ngi kooku nëbb gu feeñ la mu jóge ci nag dem ci feeñ gu feeñ dama lay wax ni yàlla misaale li ma wax léegi ci saar bi ci nun ngir mu jege noo te kenn ki rek la de kon bu nee la yàlla mën naa feeñe fii feeñe mu gën a jege te kenn kii ma lay wax ndax xam-xam bi yokkuwul ci nit ñi ci moom neel aha kay léegi nag mu jógee ci nëbb gu feeñ googu daal di dem ci feeñ gu feeñ li feeñ gu feeñ xëy juddu nag la ñëpp doon naan di séen naan kee la ànd rek de ñu uuf ko far ñëpp di ko séen ñu jox koo tur far ñu naan Demba ba Moussa wala Faatu loolu du feeñ gu feeñ léegi nag la doon làqutu boobaak léegi feeñ na ba nag feeñ gi na ni fang kon feeñ gu feeñ gii feeñ nëbb amu ci waaye dana jóge ci feeñ gu feeñ ba tey xam-xam bi yokku na ci ndax léegi mënees na ni paate waaye du la wuyu ba tey de liir boo ne ko paate dana la wuyu déedéet boo ne ko daba nag wuyugu la de kon feeñ na ci feeñ gu feeñ waaye xam-xam biñ ci bëgg des na ndax wënagun ko woo mu wuyu na ba tey ba bare it feeñalagut dara xam nga fu mu mujje xam-xam bi yokku dëgg mooy feeñ gu feeñal mooy wala mu yàkkulu ko fa naxat boo ma toppee dëgg sax li ma lay wax ci wolof lu ma la ci wax da nga dégg aaya ba ci Lixlaas yi am déet mu ñëw nekk ci feeñ gu feeñal mooy lan dem ba yàgg moom liir bi tuuti baa mu rëy njool baa mu gàtt xees baa mu ñuul baa mu xeereer ñu naan ku gàtt kii baa ku njool kii ku xees kii ku ñuul kii ku tuuti kii ku xeereer kii léegi yokkut a xama ma ngay feeñal ndax daa tàmbalee feeñal ay melo liir bu mu juddoo feeñalagul melo de bul gis liir xees nga defe ni daa xees yàgg boo fi gis liir bu juddu xees pecc màgg ñuul kukk amul ba tey liir bu juddu rëy nag màgg tuuti gisoo ko kon bi mu feeñee daa yem ci feeñ gu feeñ rek àggagut ci feeñ gu feeñal balaa feeñal sa kanam ba mu tuuti baa mu rëy mu njool baa mu gàtt mu xees baa mu ñuul kon feeñ gu feeñal gi sax day gën a yokk day dem ba yàgg mu tàmbalee jàng ñu naan élève bi ba étudiant bi gën a yomb a xam ci paate rek léegi boo demee ba dolli ci paate kuy paate nga ni ku ñuul ki waa kuy paate tam njool ah loolu day mandarga yu bari ah kuy paate nga ni élève bi jàng ci école sàngam étudiant bi nekk université yëf yaa nga yokku dana dem ba yàgg sa mu gën a yokku day am métier ñu naan xamoo paate médecin bi yow xamoo daba yow commerçant bi yokkut a xam ah moo yor camion sunu am ngeen léeg-léeg gi def bi ak ñu ne borom oto bu weex bi ma ngay feeñal lii yëpp ki takk montur bi borom yëre bu mel nii loolu du feeñ gu feeñal te kenn ki rek laa la wax moo jóge ci yii yëpp ma wax kon bu yàlla ne damaa nekkoon ci ruq bu ruqee muy nëbb gu nëbb dem ci ruq bu ruqee muy feeñ gu nëbb dem ci ab ruq kase muy nëbb gu feeñ daal di dem ca néeg ba muy lan feeñ gu feeñ waaye daal di jóge nag jóge fa dem ca pénc ma muy feeñ gu feeñal kon tajalli laa doon firi mooy feeñu yàlla ci biir yàlla maa ngi ci ni yàllay feeñe kon tajalli moom xam nan ko kon bu ci topp tanasulaat ñu ni tanasulaat nag mooy feeñu yàlla ci biir mbindeef yi inna tanasulaat ñii ma limoon ponkal yooyu li ñooy wax inna tanasulaat dëgg tanasulaat ñu ni mooy lan ñu ni huwa suhurul xaqi lil xalqi mooy feeñ gu yàllay feeñ ci mbindeefi ci nan ñu ni min sifaatihi laysa ka mislihi sayun day jóge ca jëmmam ju tedd ja nga xam ni amul luñ ko mën a nuróoleel ila sifaati xalqihi waaye feeñ ci mbuusum mbindeef ñaar yi ma wax bokkut de ñu ne lu tax ñu ne lu yuqarriba lahum maa hajja sohanu ngir sori gim la sori ak matam nga ak sag lot lu lott loolu yi bu la jegeelut boppam woddu doo ko mën a xam ci biiram nee na mu wut koddaay nag koddaay mooy mbuusum nit ki def ci boppam ngir jege la ndax leeru ko yàlla xam ngeen ni ba ko Seydina Muusaa ne rabbi arinii na falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali jaxalahu dakkan
wa qarra Muusa sahiqan falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin aaya boobu moo wane ne tajalli am na yonent wax na ci hadiis ne maa tajallallahu li shay'in ilaa qasa'a lahu yàlla du feeñ ci dara lu dul loola dina ko wan ragal ko ba tisaaroo yaa ngi dégg tajalli boobu Seydina Muusa dañuy yàlla damaa bëgg a gis sa leer gi directement maanaam gis goo xam ne du am kiiraay yàlla ne ko doo ko mën a mënta am rabbi arini mu ne ko lan taraani waaye yàlla dimbali ma gis la rek mu ne ca di coow ba yàlla ne ko coow li bari na léegi dinaa feeñal lëf ci li nga bëgg a gis ci montagne bi su ma nee taxaw ca montagne ba nga mën ko faa gis ma doog a nangu nag nga gis ma alxuraan lu mu wax ba mu ko feeñalee ca montagne ba ca sensé montagne bi daa def poussière tas ma laaj leen nit ak montagne kopp doole nee ma montagne boo doon ndox ba yàgg nga mbëkku montagne nooy def neel gaañu moo ko montagne dal ci sa wàcc ci sa kaw rek neel tas waaw montagne mi nga xam ne bu wàccee ci kaw nit mu tas montagne la ko laal mu tas loola mu ñëwee ci kanamu nit noonu nu nit di def seey moo tax bi yàlla bëggee ñëw na kon day ko dayu loolay tën a sulaat walla ji wàcc ci mbusum nit ñu ne waaye foofu minal ahla ilal adna daa jóge fa gën a kawe mooy fa yàlla am ja wàcc ci lu suufee mooy lan mbuusum nit mindeef la waaye mu def ko koddaay nekk ci biiram nee na loola lu tax misaalan walay sa xaqiqatan mooy da koy def jumtukaay bu mu lay misaala li mu doon waaye mbuusum nit ki du dëgg dëgg li yëf yi doon liy doxal mbuusum liy mbir mi dëgg mooy li nekk ci biir mbuusum nit ki waaye du jëmi nit ki tey sëñ Tuubaa maa la ko wax de yaa ngi dégg aka yomba leeral waaye yàggoo gis ku yor 10 000 francs bëgg koo yónnee nit suturaa ko tax mu jënd enveloppe def ci gisoo ko ba tey ndax enveloppe ba la koy yónnee soxlawut enveloppe bi di xam nga lu mu soxla 10 000 yi waaye enveloppe bi 10 000 fu ñu jëm du ñaan duñ tàqalikoo di waaye bala ngaa xam ne laale wonu borom 10 000 la soxla 10 000 bi xotteet génne waaw ndax 10 000 la soxla waaw 10 000 woowu moom bu ko yéenee keneen nag xotti gi mu xotti enveloppe bi teel a mu amaat beneen mënta dem ci bitig ba jënd beneen enveloppe am déet bi muy jëndaat ndax mënta am couleur bu bee amutoon mënta wut bu weex te bee soonoon baam wut bu rëy te bee tuuti woon bu ko defee bu jëlee 10 000 def ko ci ndax tuuti waayu bee te bee rëyoon ba weexaayu bii te bee soonoon dana yàq dara ci li mu bëgg a def moo tax forme yi lu nu wuute wuute principe bi du saas yaa ngi dégg léegi maa ngi woon ci tënu sulaat ni yàlla y feeñe ñetti bunt yi wax naa tëjël lii tënu sulaat laa tolloon mooy nag feeñ ji mi feeñ ci biir mbuusum nit ngir lan nit daa mënta jaxasoog lu dul nit te nit moom yi la bëgg a feeñ ndax tënu sulaat moomu mooy kon feeñ ji mi feeñ ci biir yëf yi waaye tënu sulaat nag ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy li ñu tuddee ab tanasulul xaam xaajum ñaareel mooy ab tanasulul xaas tanasulul xaam mooy lan feeñ gu yàlla feeñ ci lépp lu mën a doon loo gis lu ne dara amut lu dul yàlla laa ilaha illa allah waaye lenn lu ne yàllaa ca feeñ kem la toll ni loola waaye lépp yàlla xajul ci kenn moo tax lu ne yàlla waaye dara du yàlla boobu mooy tanasulul xaam waaye tanasulul xaas nag moom la ni inna tanasulal xaas qad xalla fii bahdi maxluqaat yi mooy feeñ gi nga xam ni yàlla da koy jagleel lenn ci mbuusum mbindeef yi ngir kookee mooy nekk yàlla ci biir nit ñi loola kenn rek lay doon par kenn nee na loola ak jagle la daa am mbuusi nit ñum ber ne yéen ñii ci yéen laay defee tanasulatul xaas mooy lan jamono june kenn ci yéen mooy dem tiim ña nekk ci jamono ñépp ndax mooy doon yàlla ci seen biir kookee la ñuy jëflanteel man kooka lay jëflanteel loolu mooy tanasulul xaas loolu it sew-sew boobu daa bëggoon nu xamaale ko da ngi dégg léegi nag kon tanasulaat wax naa la lu mu léegi nag tanasulaat moomu nag suñ borom moom la njëkk a def naa ñëw ci littihaad ndax mooy tëj ji fii
léegi wax naa la kon mooy wàcc gi yàlla wàcc ci biir mbuusum nit léegi nag kon prix mi laa def ma tekkil la ko yàlla wax na kon ni muy amee bi mu ko bëggee amal nag ok gis nga lim feeñaloon ci allahum ji toppoon nga ma ci xuluwa man nag sama waxtaan da ngay topp lépp ndax yama weesu woon léeg-léeg dama la ciy delloo boo siifirutoon rek problème la xam nga waxoon naa la ci xulhuwa ja ca ruq ba la génne ruq bu ruqee ba ruq bu ruqee ba taxaw na ci allahu foofu la amee tur ñu tàmbali di waxi meloom di ko tudd di ko woo di xam yërmandeem ak kattanam ak nangam waaye fële dara kenn du xam dara am déet ci feeñ gu njëkk googu nag laa la wax ci yàlla foofu ñuy tudd yàlla nee na foofee la dankee ab dank mi ngi bëgg a waajal tana sulaat li ma la ñu ko wax plan mooy nii laa koy defee ci ñii laa koy def kon ci damaa waxoon ci lan lay feeñ baa ci kan dana feeñ ci lan dana feeñ ci kan lan mooy lu am feeñ na ci aw feeñin kan nag mooy par benn jëmm yi nga xam ni ñoom lay waajal ñuy ñëw nag nekkal ko ci biir suuf ñu tudd xalifatulaay fi lardi kon dana feeñ ci lan feeñ ci kan waaye fan kaw suuf mooy fii ñuy tuddee addina ndax ñim bëgg yéene leen xam-xam boobu mooy nit ñoo dëkk addina alxuraan ay wax de allahu lati xalaqa sab'a samawaatin wa min al-ardi mislahunna yatanasalu mooy tanasulaat yatanasalu lamru baynahunna li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in alima addis feelu na ko yatanasalu rabbukum kulla laylatin ila samaa'i dunya isa baqiya sulasal axiri layli fa yuqaalu hal min daahin hal min mustaxfirin hal min saa'ilin aaya boobu addis boobu moo la wan tanasulaat yaa ngi dégg nee na diggante asamaan ak suuf muy mulku muy addina diggante boobu laay def samay tanasulaat lu tax mu ne ngir ña ko dëkke muy nit ma yéene leen a xamal ci sama kattan gi ak sama man-man yi ak sama xam-xam bi kon wax naa la fan laa kan la lan la léegi loolu plan la nag mooy lu nu waajal mi ngi koy bëgg a jëmbal nag bi mu koy bëgg a jëmbal nee na allahu moom yi lamma aradtu hadisul qudsi yooyu wax abdul karim il jiili ci téeréem bu nag al insaanul kaamil yi da nga ko ca fekk an uxlixal xalqa fa xabattu xabdatan min nuuri fa qultu laha kuuni muhammada summa xalaqtu min nuuri muhammadin kullal ashyaay nee na bi mu nammee tàmbali boobu liggéey la ngëpp am ngëpp ca leeram nga moom allahu ngëbub yàlla nag bul jéem a xeemanum toll waaye déggaale ci ni fa mu ngëbee la fa jóge tudd ngëpp doo ko misaal rek la fa des yàlla nag daa sut nit bul ne la fa jógee itam daa manqué loo la fa des waaye loolee lépp bu ne woon jëkk-jëkk na cëpp ca booba jamono ñëpp dee ma attunu mu ngëpp fa am ngëpp yow ma yow bool bu defu ñam boolub gerte ngëpp cëm ngëpp xam nga sa ngëpp bi wuute wut ak bool ba am déet benn lay doon waaye foofu nag naa la fa wax ab sew-sew dina leer ci biir wax ji yàlla léegi ngëpp na am ngëpp ci leeram gi kon lim ngëpp wuute wut ak fi mu jógee moo tax leerug rasulullah yi wuute wut ak leerug yàlla ndax fa la jógee yaa ngi dégg inna nuura huwa ismun min ismaillah wa sifatun min sifatihi addis la dafa wax ni leer tur la ci turu yàlla yi melo la ci meloom yi allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaahun il misbaah fii sujjaajatin sujjaaja ka annaha kawkabun duriyun leeru yàlla ne maay leer gi yonente bi laaj nanu ko abu sarra ko laaj ne ko ndax gis nga yàlla hal raayta rabbaka addis boobu muslim nettali na ko sahihul buxaari andi na ko hal raayta rabbaka mu tontu ko xaala nuurun anni ara mu ne ko gis naa ko leer la gis naa ko kon yonente bi saxal na ni leeru yàlla gaa yàlla jërëjëf
nee na baax na. góore maam Cheikh la waaye dinaa tënk waaye sax réer naa ko li may wax réer na ko yaa ngi dégg ma yeggale tanu salaat boobu yàlla nga ko njëkk a defee ci dank boobu mu dankee ci boppam waaye nag gis nga dank bii ma lay wax moo xam ne moo génn ci yàlla na ngeen xam ne xam-xam mu tasawuf ci la yam damaa waxoon ne dinaa wax ci tasawuf boo waaye léegi maa ngi ci muy firi woon naa ko waaye dinaa wax lu ko sut maa ngi ciy bëgg a yegg waaw damaa waxoon ni dinaa wax ci tasawuf boobaak léegi xam ngeen ne maa ngi ciy wax waaye waxaale woon naa dinaa wax lu sut tasawuf maa ngi ciy bëgg a yegg dama ni tanu sulaat moomu nag bi yàlla ngëbee ngëbam boobu jëlee ko ca lam doon gis nga bii ngëb xam-xamu tasawuf ci la yam ma leeral la ko ngëb bii moo def tanu sulaat ngëb bi mooy lan leerug rasulullahi ndax moom la ngëb la ni doonal rasulullahi doonal muhammad li tax mu ni ko kuuni muhammadan maanaam kuuni gi di ko tas ni yàlla waaye mooy kun ndax lim doon xayru xaqil loolu grammaire la kun muhammad xam nga loolu la ko wax lu tax waxu ko kun ahmad mu ne ko kun muhammad mooy leer gi ahmad mooy cosaanam waaye bu ko bëggee jëlee ci lim doon yóbbu ko ci beneen jëmm jum aado woowul mooy beneen forme bu moomul nga xam da koy àbb ngir dem moo tax mu ne ko kun muhammadan nekkal muhammad kon loola doo nekku ca woon loola mooy mbub min koy solal léegi nag mu tudd léegi nuuru muhammadiya tasawuf gi ngay dégg ñuy wax lépp weesuwul xaqiqatul muhammadiya gii te soriwul sax ci xaqiqatul ahmadiya ji te dank bii ma la wax moo boole xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya ñaari wet yépp mi ngi ci dank bi waxuma fa mu jógee de ndax yaa ngi dégg li ma lay wax gis nga bii dank moo am tanasulaat moom la yàlla ne waaw kay bii dem waaye nag bii du demandoo ndax fu mu demandoo ñëpp dee duñ ko attan mu daal di waajal nag ab groupe mbooloo tudde leen ay yonent maanaam ay mursaliina ñu toll ci 300 ak fukk ak ñaar ndax bu ci boole yonent bi muy 312 ñoom ñëpp waajal na leen ci mbuus moom mbuus mu ne waajal na ko ba mu àttan lu toll ni li mu war a jël ci dank bi ndax fi ne waajtaay la laaj ndax bu ne bu la defalee lu ëpp li nga war a jël sa mbuusay toj tel waaw daaw du sotti yéen kat yàgg ngeen a xam ku jël mbuus def ci lu ëpp fàcc rek
gisoo ko ba tey day sar loolu yàlla da koy waajaale Adama dugal mu jug ñu dog dara ci tànk bi lu toll ni la xaj ca mbuusam nga te yitteel waa jamonoon te man leen a atte mu daal di ñëw moo tax nga dégg fan nafaxtu fii min ruuhi googu foofu yi la yaa ngi dégg bu demee doxal tanasul boobu ma la wax ne dama ne la mooy ñaar yoo xam ne li ñuy jagante dun laalante bokkunu waxoon naa la ko ci 10 000 bi ak enveloppe bi ñooy ànd dañoo jege waaye bokkunu saa su ne mën nga leen a taqale looloo tax ku fi musa jaar tanasulaat bi nga def baram xam-xam dañ ni diggante tanasul ak littihaad foofu lañ leen di firee tanasul li wàcc ak lim wàcc li ñuy jagante dun benn mi ngi mel ni ki jël ndox waddal ciw xeer ci misaal nga waddal ci bekk suukar dañ ne li feek suukar ci séeyul tanasul la tudd ndox mi nag day sax sàpp ak suukar waaye feek yaa ngi seen suukar di seen ndox rek ñaari jëmm fa ne li annahu samma saataani imaamu Junayd mooy wax moo tax buñ demee ba jëmm jooji mu ne nag muy enveloppe bi day màggat day feebar day sonn day dee waaye li jëmm ji def du màggat du sonn du tële du ñàkk du dee léegi nu muy def kon mooy enveloppe xam ngeen ni enveloppe bi day tilim léeg-léeg gone xotti ko léeg-léeg nangam léeg-léeg nangam léegi nag ku ci dem ba sa mbuus war a faatu da ngay faatu mbuus gi day dee de la ne woon ci yow moo dul faatu dañ koy delloo ca dank ba ma la waxoon dankaat ca lu bokkut ak la woon ca dank la demoon boole ko dañ koy boole nag la njëkkoon a wàcc dañuy cofaat leneen lu wàccutoon takkale leen waajalaat keneen ne ko kaay dem moo tax yónnente ba la fi mujj moo la ëpp doole ndax day boole yor ko ka njëkk ka lam yoroon yor lum yorut ndax jamono day yokk xel yi màgg suñu borom day attewaaleel ñaweesu woon attewaaleel xel yi ñiy doog a xelu te yokk yaa ngi dégg muy tànk boobu tanu salaat bi xoolal yàlla delluwaatut ci tànk di tànkaat de benn tànk bii laa lay wax jàppal li ma lay wax yónnente yi ngay dégg yépp ci benn tànk bii lañ tànk bii rek moo tudd muhammadu rasulullahi tànk bi moo moom kitaabullahi muy alxuraan tànk bi moom al islaamu diinan muy diine inna diine hindallahi al islaamu jenn diine am benn téere moo am benn yónnent moo am jennuk leer rasulullahi la moo tax Sëñ Tuubaa mi xàmmee daa gis mbooloo mi bari diine yi bari téere yi bari mu boole yépp def ko benn na ko salli ala hisbil ilah nihmatihi baabil ilah siraatihi hudal ilah wa sahbihi wa sallimi kii may bëgg a julli ñu ne ko mooy kan mu ne mooy kuréelub yàlla bi yéen ñëpp a xam ne kuréel mbooloo la am déet Sëñ Tuubaa nag nee na kuréel boobu ngeen doon wax kuréel jenn jëmma moom laa joxeñ nii muy rasulullah yi dan ne nihmatihi koo koy xéewalub yàlla yi koo koy buntub yàlla bi baabil ilah siraatihi mooy yoonu yàlla wi wa sahbihi wa sallim nee na yi ngeen defoon yu bari kenn kooku rek la leer googu nag kon tenu salaat moom tënk naa ko jeex na gis nga kooku doon wàcc pàcc guddi gii nuy màggal tey matub dank boobu bii ci la xewe woon waaw bis guddi gii nuy màggal xam nga lu ci xew matub dank bii ma la wax leer yi doon jaar di jaar tey jii la yàlla dajale yooyu leer yi yépp mu mataat sëkk mu def ko ci jëmm jo ko moom mu tudd muhammad rasulullah mu feeñ ci guddi gàmmu Sëñ Tuubaa ne nuurun hasiimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fii ummil xuraa makkata xayrul hurumi iwaanu kusran sadaha fiha wa qablu rufiha samkun lahu fartafaha nahwa samal mukarimi hatta sarirun kasara la ajli hawlin ihtara min nuuri afdalil wara rabbiha alayhi sallim waaye déggal li ki Sëñ Tuubaa teg li mu wax léegi ndax dégg nga lim ci teg bahda salaatin la tasul bil aali wa sahbil hudul wa biya jaddidi sabil bilaa hintan aw alami mu ni mbooloo leer gii ma tagg nag maa ngi leen di yëgal ni bi mu fegalee ci man la yàlla yeesalee aw yoon ndeer waneen yoon ay bëgg a amaat defal ndànk foofu maa leen fi bëgg a wax lu sew as-sabil la wax waneen yoon a ngi juddu mooy baneen yoon bii di juddu tanu sulaat mat na yàlla nga bëgg a sosaatu yoon ci ak feeñal ok foofu laa bëggoon ñu yàgg ca
gis nga nag dank bii ma waxoon tasawuf moom la xam li ci bëgg a yokku foofu la tasawuf di dagge nag da koy sut waaw fi Sëñ Tuubaa sute tasawuf li tasawuf xam ci moom jund naa la ko fi mu rawee tasawuf nag lay bëgg a yegg Serigne Saliou woo ko wax Sëñ Béthio daa ànd ak Abdallah Fahmi ñëw ci Serigne Saliou ñuy waajal ak cant Touba université daaree jëriñ université Ousmane Fall Sarr Abdallah Fahmi di wax ak Serigne Saliou ne ko ma ngay waajal waxtaan wa nag booba ma fa war a waxtaan dinaa fa waxtaanee Serigne Touba dinaa fa waxtaanee sa digg ak moom mii thème boobu nag maa ngi koy tërale ci tasawuf Serigne Saliou ne ko sa law tasawuf de lu baax la waaye Serigne Touba tiim na tasawuf xam nga loolu nag laa la bëgg a wax yónnante boobu it moo wax loolu yi bi mu demee ba Sëñ Tuubaa lii Sëñ Tuubaa taxañ ne wa bi yegati di sabil àddina moom taxañu wu fi ndax yónnante bi dem na bay tudd li ñu tudde sukuraat mel ni ku jooy yàgg ngeen a dégg boobu xis sax yàlla ne Jibril dama laaj lu muy jooy nangam loolu moom lañ tudde asbaab mooy circonstance rek yi nga xam ni nit comme yooyu la mën a xam waaye loolu xewut fii ndax Sëñ Tuubaa da koo tagg telee daane rek ne ci man la yàlla sosewu yoon te xam nga ne yow diggante bi màggale gàmmu première gàmmu ci àddina ak bi Sëñ Tuubaa feeñ loolu ñaata junniy at la kenn da koo xam junniy at ak juróomi téeméer ëpp na ko te Sëñ Tuubaa nee na lu toftaloo la mooy yàlla amu fa temps ak espace waaye date bi ñuy xaar mu tàmbali ci nun foofu la espace am nga naan junniy at ak ñetti téeméer ñeenti téeméer waaye fa yàlla daa pare ci tënu sala rek jublu ci beneen bi mooy lan dank bii xam ngeen ne Rasulullah moo indi dank bi yëpp am déet leer gépp dañu ne ci moom am déet waaye léegi nag bu xoolee jamono leer gépp nekk fi lim bëgg amu ko muy seen xeet wi gis ñu nar a texee di gis seytaane am doole ba mu bëggaat ndimbal ci yàlla moom bu demee ci yàlla ne ko damaa bëgg nga sàkkal ma pexe bu yàlla bàyyee dank bi nekk comme dank baa ngi fi mënta régler mbir mi faaw yàlla xam nga ne dana indi leneen lu bëgg te dank bi ndax dank bi moom feeñ na ba noppi te affaire bi réglé wul mu ne yàlla wutal ma pexe ci mbir mi dafa nga ne yàlla dana bàyyiwaat naan dank bi dematal te dank bi moo danku di wax ak yàlla nan ko wutal pexe mbir mi sotteegul loolu leeral li doon wax ak yàlla mooy dank bi yépp yàlla ne ko ma am pexe sa dank gis nga dank boobu ñaar la boole xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya mooy dëgg-dëgg li nga feeñal ak li nga doon te feeñul moo tax mu ne ko dinaa jël dëgg sa mbir waaye booleeg sama wàcce ko ci jamono mooy loolee yàlla day dellu fa mu dankee woon loola dankaat dank bu kenn xamul lu mu booleeg dank ba mu cëppeelu ndax déggoo ma de looloo tax Sëriñ Tuubaa mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxee na ko fu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul xalqi inni ahmadu wax na faneen ni qaala haza inni ahmadu li anna xayral xawli inni ahmadu yi muy wax yëpp nag ahmadu lay wax mbootum leer ga lay wax cosaan la mooy li ngeen tuddee principe yéen mooy cosaan la bu ne woon Muhammadu rek ab laaj juddu ndax Muhammadu jëmm ju am forme la am ndey ak baay dëkk Màkka di mel ni ku xees baa ku mel am nangam ak nangam loola bu ko Sëñ Tuubaa ne maa ko doon te gisuñ yooyam melo gisuñ woowa xeet mu andi jafe-jafe waaye dani doonuma li ngeen di tudde jëmm fam amee woon te jëmm amut ñuy wut jëmm di ko ca def loola laa wax ni doon naa ko muy Ahmadu Jë waaye da caa boole waale Sëñ Tuubaa yonent bi du lu kenn xamul principe benn kaay ma wax la géej gi boo ci tànkee potum ndox tàj ko tànkaat siwam ndox ci géej gi de tàj ko ndax potum ndox bi ak siwam ndox bi wute nanu déedéet fi ne boo naanoon ci siwo bi lim lay saf boo naanoon ci pot bi du la ko saf boo sëlmoo ci siwo bi lim lay def boo sëlmoo ci pot bi du la ko def waaye ndax potum ndox lim mënal nit siwa mënul lu ko ëpp ah potum ndox mën naa sangu gajafal la ko tilim di rajo siwo mën a sangu kon siwo bi capacité yi mu am man yi potum ndox bi àggu ci doonte kenn lanu
dàppeel pot bi nag ci misaal mu mel ni dank ba moom lañ jël sotti ko ci siwo bi génnaat fa dank ba jóge woon kon pot bi boo nee mooy siwo bi dëgg la waaye pot baa ngi ci biir siwo bi mëdd na pot bi bii yoon doole ji xam nga ni dooley paanum ndox moo man dooley potum ndox donte ñoo bokk fuñ jóge li paanum ndox man yéen a gën a xam ni potum ndox mënu ko am déet pot bi génnoon na pot bee xamal boppam ne li mu bëgg ci jamono du sotti faaw ñu dolli ndox fa géej ga mu sàkk ko ci borom géej jël potam ba dolli ko ca lool daa mëdd pot ba ne ko demal réglé kon lenn lanu waaye nag wuute nanu moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee dañu kulliyati muhjisatun taqarat wa xayri xayraatin la day ko doxirat naqari na dégg dañu sama lépp daraam génn Sëñ Tuubaa li mu wax sa ab yonent musu ko wax waaw xam nga kulli yéen ñi jàng usul xammee ngeen kulliyatu kullu istixraax la waaye léeg-léeg du jël lépp kulli yu istixraax la waaye léeg-léeg du jël lépp ah déggoo alxuraan ni amma safinatu fa kaana li masakina yaxmaloona fil bahri fa aratu an nahiba wa kaana maraahum malikun yaxusu kulla safinatin xasban buura nga fa bu ni gaal gu fi ñëw bépp gaal gu fi ñëw ma jàpp ko buur booba xam na gaali yaraax nel déedéet gaal yi géejawaay nag kon kulla ga dugalul gaal yëpp kon kulla googu matalewul kulli yu ñëw na ci alxuraan kasabat qablahum xawmu nuuhin wa asaabu rasi wa samuud wa haadun wa firawna wa iqwaanu lootin lu mu ko teg wa asaabu layki de wa xawmu tubahin kullun kasaba rusula foofa deful istixraax ndax dañi waa kër nuuhin Muusa ña leen jiitu woon seen nit ñëpp leen weddi te am na ñu leen jot a gëm ña leen jot a gëm ca weddi ga lañ neel déedéet waaye kulliyatu nag bu ñëwee du bàyyi dara Sëñ Tuubaa baat boobu la jëfandikoo isool laa doon dugg kulliyati sama lépp muhjisatu ay muhjisa la yooyu nga ni ah muhjisa de mii noonu nañ ko ci yonente bi mu ni waaye yi ma lay bëgg a wax bokkut ak ya nga xamoon te ya nga xamoon na ko rëy waaw xar weer wi doxloo garab waxloo mbëtt nangam yooyu ndaw na Sëñ Tuubaa ne yooyu rëy na waaye bokkut ak yi ma lay wax man samay yëf yi ma indi ci àddina muhjisa ak xar mos ta xew yu mu indiwul woon mooy ta aqarat daane lam yoroon lu baax lag la aw yiw la waaye man wa xayri xayraatin la gën ca yam yoroon te jot koo yor andi koo laa andi la day ko doxirat dañ ko faa dencoon daan ne dinaa def lu mu defutoon wax lu mu waxutoon feeñal lu mu feeñalutoon waaye bu boobaa rafetal ko neel ay yëfam la yu ma ko ndil jotu ko andi wax déggal waxi Sëñ Tuubaa la di moom billaahi barke Sëriñ Tuubaa moo xam war ma boo ko waxutoon rek di fi diis te loolu Sëñ Tuubaa bi mu ko waxee da koo jëf moo tax nag Sëñ Tuubaa littihaat la yàlla def ci moom agsi naa ci littihaat waxoon naa leen tëjal lii di toppoon ngeen ma ci tanu salaat léegi nag littihaat a ngi bëgg a xew mooy beneen yoon mooy lan lu ma sa am ci jamono kenn gaa yi te suuf yi ba demoon duñ la ko mën a wax mooy léegi yàlla fi muy feeñ mbuusum nit xam nga yan moo ko tënk yaram mooy koor nafsu muy am mbirum yàlla mi dugg muy esprit muy ruu gi am déet muy leer ga kon jëmmi mbuusum nit rek mooy yaram wi ak am bi nekk ci biiram di yëg ak dafi yëf leer ga doog a dikk yónnente yi fi jiitu yépp loola lan yor ak leerug yàlla moo tax dañuy feebar di faatu Sëñ Tuubaa nag ci soppi doxin wu yees wi yàlla def ngir li a ñëw daa ëpp doole lu mu sa feeñ daa tax bii yoon yàlla ne ko li tudd ci yow yaram di tudd ci yow nafsu bis ni tey wuute ak leerug ji ma doon ci yow Sëñ Tuubaa léppam yàlla la ah déggoo madda ilayya madadan lii yuxlidu fa taabati nafsu wa taabal xaladu Serigne Saliou ne seen becco mbubbum Serigne Touba la mooy kenn mësu koo sol ku du Serigne Touba yow nag rafaatale nan la ko waaw Serigne Saliou ko wax yaa ngi dégg jagleel nan la ko looloo tax tajal lii gi ma la dëkkoon a wax ne yàlla nga koy def ci biir yàllam ji Serigne Touba nee na yàlla def na ko ci man te yàlla waxoon na ne du ko def ci biir lu dul yàllam ji Serigne Touba ne li ma tax a tukki tajal lii la yàlla def ak man subhaana man liya tajal lii fii safar yàlla ci yëm boppam moo ma feeñu ci tajal lii li nga xam ne du feeñu lu dul boppam kañ la borom Tuubaa mu ne fii safar ci weeru safar xam nañu weer wi ban at la ndax weer wu ne ci biir at la ne mu ni sannata jaysasin mooy atum jaysasin 1313 daan ne sunu wàqante ga moo jur wa xibtu saa safar ma dem ci tukki bi ñëw te xel leen
te yàlla du def ta jëli lu dul ci yàllam ji waaye booba sëñ Tuubaa léppam yàlla looloo tax mu andi ci àddina loo xam ne tasawuf bi ko àtte ñiy waxtaan ci yoonu murit toll naa foo xam ne am na ak labiré tasawuf ak a baax waaye nanu mooy di wax naan sëñ Tuubaa yoonu ki tasawuf la ko sos loolu du waaw xóotal dafa jot yaa ngi dégg ci yoon wi sëñ Tuubaa da ko sos ci tasawuf njuumte la loolu xeebul tasawuf de tasawuf moo sut ci xam-xam yi lislaam yi waaye sëñ Tuubaa li mu andi ci àddina xam-xam mësu koo xam sëriñ Tuubaa dani damaa andi ci àddina ay yëf yooyu gan la fi nopp mësu koo dégg xel mësu koo xalaat bët mësu koo xol mës sa nux nuxi ñu ne lu ko yëngal ñu ne yu mel ne yooya yéen ñëpp a xam ne téere tasawuf yi bët gis na ko nag lan doon wax nopp dégg na ko yéen yëgoon ba tax ñuy bind loolu xol yëgu ko amul ñu woon ay yëg-yëg ba tax ñu bind sëñ Tuubaa ne li ma fi andi kenn mësu koo yëg ci sa xol bët mësu koo gis nopp ko mësu koo dégg gan la ci àddina innal lasi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fii fustu sëñ Tuubaa mbiram mii du yoonu tasawuf sëñ Tuubaa raw na tasawuf te loolu ak a yomb ba xam baa xam nga ba fii may waxee yow ak Mbaye Fall tasawuf mënu ko firi ak la lu tasawuf mën ta firi moom bul wax keneen bàyyi julli bàyyi woor bàyyi natt asaka bàyyi aj màkka gën ku koy def di njëkk àddina ku ne di nga dem sawara nag wax amut danga koy dugal ci doolay Bàmba ji rek dugal ko ci rek bul ma dóor waaw yow ñan bëgg leen rek waaw jërëjëf waaw maa ngi tëj waaw maa ngi tëj ku baax maa ngi jégalu de xam nga sama temps bi jeex na waaye damaa duggoon ci loo xam ne faaw ma leeraloon ko ndax bu ma ko defutoon rek mu am nu mu demee waaye tuub naa ko de konaate nag ma jégal bu baax sax ci sa temps ne yaa ngi dégg sëñ Tuubaa yooyu da ko fi andi yooyu da nga ko dugal ci dooley sëñ Tuubaa sañ-sañu sëñ Tuubaa yooyu amut xam-xam bu koy wax du tànn sulaat yaa ngi may dégg te yooyu yim ci def du jeex de yooyu laa la ni li ci Sëriñ Tuubaa def du jeex kenn xamut nu mu toll kenn maam Cheikh Anta del topp sa bakkan daa bokk ci ponki tasawuf not sa bakkan jàng leen tasawuf xeexante ak sa bakkan moo la tax a beru bi bàyyi lekk yu neex yi bàyyi dëkk yu rafet yi dem ca àll ba ne da ngay dëddu di xiif doo lekk bu baax ngir dundal sa tarbiya loolooy tasawuf yow it sëñ Tuubaa ni seex yaag Maam Mor Jaara dee leen topp seen bakkan ni mu leen neexee ndax ci ngeen di yéegi ci yàlla dama lay wax sañ-sañ sëñ Tuubaa waxuma ne sëñ Tuubaa dañ nan topp suñu bakkan waxuma loolu de dama ne sañ-sañam ak dooleem wanee na ci am ñum jukki ndax ku mu ko def loowut boo ko defee la la cee dal xam nga ko ñooña rek dañ leen koo def loo moo tax la lañ ca fekk ñëpp ko xam maam Cheikh Anta moom bu daan tëri day sañsee tëri laa wax de bi waa ngi tëri lay sol mbase yi riis yi sol baxe yi yaa ngi dégg parfum yi jolli nekk day waa ngi tëdd kat yaa ngi dégg jamono jooju gaa yaa ngi tàllalaat kurus yi yee salaat njàpp yi ngi fanaanee julli moom day daal di jàll ci kaw lal ba di nelaw fu mu bëtu ko ne jërëjëf borom Tuubaa waaw te mooy man gaa yi kat am na bés sëñ Tuubaa woo gaa yi ku ne mu lan noo fanaane ku ne wax ko moom mu wax façon bii mu fanaane sëñ Tuubaa ne ko doo ci moroom kenn foofu ba nañ ko jàllal loolu dooley sëñ Tuubaa la di bu ko jéem a wër ci yii dugal ko ci dooley Bàmba ji rek sañ-sañam bi rek loolu amul faneen sëñ bee ko moom moo ko man loolu lu ko waral mooy daa andi lu ëpp la fi ñëwoon ak laneen looloo tax faaw mu andi fi lu umpal nit ñi moo tax mu ne yaquudu lil baaxi xuyuban laa tura hindi wali xayri lam tura na ngeen xam ni ci man mii bi may wàcc ci àddina dama fi indaale ay xëybu yooyu xëybu mooy kumpa waxul xëybu rek de xuyooban mooy da ko def jam mooy pluriel lu bari ay xëybu yu dul jeex yooyu ci man rek les koy njëkk a gise te bu ma ko feeñalee kenn dootu ko gise ci kudul man ña fi woon xamuñu ko yéen du ngeen ko xam ñii ñëwaat duñ ko xam loola daal buñ leen laajee noppalu leen ne doolay Bàmba ji rek waaw da ngeen di noppalu lii laal lu mu nga ne doolay Bàmba ji sañ-sañam bi loolu la tudd amul tur mbirum Sëñ Tuubaa la tudd waaye maa ngi tëj waaye am na lu xewaat lu gën a rëy
ah baa yëg nga ni am na leneen lu xew lu gën a rëy gis nga dank bi ñëwoon xam nga nee naa la yàlla dellu na fa mu ko dankee woon doon la ca la ko soob ñuy lenn ba noppi wuute ci feeñin mu ñëw toje jamono nii ni Sëñ Tuubaa def ñëpp ko gis Sëñ Tuubaa rek mu sa taxaw ci allahu ndax xam nga dama laa wax ne allahu ab dank la feeñaloon ci boppam ginnaaw bi mu génnee feeñal ci huwa ñëw taxaw ci allahu feeñal dank ba muy rasulullah mu doxal li muy doxal te li mu bëgg gis na ni sottiwul dank ba bolog bépp dank bépp moo jàkkaarloog yàlla laajaat ndimbal yéen ñëpp jàng loolu yàlla walloo ko lan fam danke woon muy allahu ja boo nee Sëñ Tuubaa tudd nga léppi allahu moo tax moom moo am nag tànki mën a taxaw ci allahu di joxar bi nag fay fee njëkk a feeñe muy dankew ga nag huwa ja boo gisee mu naan ko sa jëmm ji laa bëgg nga may ma ko xam nga wax ab liyal xilma sahiha wal xamal as-saaliha la si yukamilu amal wérante wooni li ma la wax boo ko déggee xam nga ni Sëñ Tuubaa yàlla am déet waaye yàlla nu muy sàkk wala ne am déet waaye waxoon naa la fi léegi ne la tur wi ngay wax yàlla àggul ca la yàlla doon am déggoo ma man dama lay delloo ca yema njëkkoon wax moo tax topp ma dama koy bëgg waxoon naa leen foofa la joxar bi na ko lii laa soxla gis nga mat jii laa bëgg mu feeñ ci man nag benn yoon foofu la déglu bi lii daal laa lay dagaan ndax lii la ma wóor ni li nga yéene jamono di ma ko def loo su yegsee moom lépp mat waaw yàlla may ko daal di wàcc nag xam nga fu mu wàcc ci lim doonoon moom ba tey wuute amagut de loolaa fàkkat yuréet ja waaye daa yuriku ci kaw li Sëñ Tuubaa feeñoon kon fi mu yuriku xam nga lenn nan léegi daa yulliku ci kawam yulli nee na yuréet bokkut ak yulliku kon daa yulliku ci kawam foofa sax am na Sëñ Tuubaa soppee waxin njëkk yulliku gi di am daraan wax naan maa nga fa yàlla jaawaranil muxtadirul maliku bi maa uli na li bihil muluk bi yulliku ga amee mu soppi waxin xam nga li muy wax yàllaa ngi fi man wa rabbi hindi waaw hajjoo ilayya fa baytun kahbatun nusibat wa saahibul bayti borom néeg bii di yàlla hindi léegi mi ngi fi man wa rabbi sama borom hindi mi ngi fi man au lieu que maa nga fa moom léegi mi ngi fi man ah waxin wi soppiku na ndax defin wi soppi kookee nag bi mu dikkee moom la ñu wooyee Serigne Saliou Serigne Saliou mooy Serigne Touba ndax mbir ma bëriwul daa wàcc daa yulliku ci moom kon lenn lan Serigne Saliou mooy rasulullahi ndax dank baa nga ca biir mbir ma mooy ñeneen ña jiitu woon ñëpp na ñooñaa nga ca biir dank ba am ndéet waaye Serigne Saliou mooy Serigne Saliou xaw ma dégg nga li ma xam déet nag yaa ngi dégg dootul suppiku doom mukk looloo tax ni Sëñ Tuubaa defee woon ak dank ba mooy daa ñëw def lool ña fekkee woon dank ba ak dank ba ñoom mi tala ci ñoom noonu la Sëñ Saliou defee lool na koo ko jommale woon waa dank ba ni la jommale gaa yi fekke ka jommaloon waa dank ba déggoo ma de xam nga ku jommal waa dank ba ki fi indi ak murit indi fi Mbaye Fall def Seex Anta ni mel def Sine Mbaye Sarr ni mel def Seex Ibra Faati ni mel yaa ngi dégg def loolu kenn mësu koo xam kenn mësu koo dégg moom Sëñ Tuubaa loo ne moo wax ko loo ne mu def ko Serigne Saliou nag ci feeñuwaay boobu ma la waxa moom yi andi na ci yoonu murit lool murit yi jommaloon gaa yi tey ñoo jommi te buñ topput lii ma wax waaw te moom rek a fii nekkat waaw xam naa yaa ngi ci àll waaye di su ko waxee sax gën waaye yaa ngi ci àll waaye ku dul moom moo la tiim waaw ndax foofa gënante amut lépp lan la xàmmee nga diggante gën ak ëpp ndax foofu dama fay leeral ëpp ak gën gis nga monnaie bii ni wax CFA la ca tudd 10 francs ak la ko tudd 500 francs
la ko tudd 1000 francs ak la ko tudd 10 000 francs kenn gënut moroomam ndax ñoo bokk benn cosaan ñoom ñëpp monnaie lan doon CFA c'est la même espèce waaye xam nga lu ñu defante ëppante xam ngeen ni 500 1000 francs ko man 1000 francs 10 000 la ko ëpp li 10 000 man 1000 francs mënu ko foofa gënante amu fa ëppante fa am 10 000 francs tiim 500 waaye gënu ko ndax dégg nga li ma bëgg a wax kon yaa ngi dégg léeg-léeg ab taalibe xër ba juum foofu ne Sëñ Saaliw gën diw fekk juum na foofa gënante amut yaa ngi dégg waaye nag Sëriñ Saaliw li mu feeñal daal tiim lu mu sa feeñ ku ko feeñal ndax la nga feeñaloon lépp mi ngi ci biiram moom mi feeñal waaye mi ngi feeñal loolu jotoon a feeñ ca ñooña nag a Cheikh Béthio feeñ ko mos a dégg Sëriñ Saaliw ko feeñal ba fii may waxee yow waxuma njommitel jullit ñi de ndax jullit ñi moom murit ji leen jommaloon fii may waxee yow ba tey jullit ñi mënuloo firig Baay Faal dañoo noppi ndax xam nañ li ku ci wax li la ci fekk waaye koo xam ni ak njullit dong ci la ne génnal naa la ko ci Sëñ Tuubaa ni mënu koo xam waaye looy wax ñu lay duma nag da ngay far noppi yaa ngi dégg dama ni murit gi laa wax man waxuma ay jullit ak kudul jullit murit gi laa wax ñoom la Cheikh Béthio jommal la Sëñ Saaliw leen bett problème bépp mooma xam nga wax naa la ne la wàccug Sëñ Saaliw sa xel dana nekk ci ne moo Cheikh Béthio moom lu mu doon ci biir yëf yi loolu doo ko xalaataale am déet Cheikh Béthio du tanasulaat du tajalli gis nga loolu loolu ne loolu sottiku ci Sëñ Tuubaa di dolliku mbirum Sëñ Saaliw moom ñëw ci Sëñ Tuubaa yaa nga ca biir mbir ma te nekk ca la ca gën a xóot te Sëñ Saaliw ko wax de dani ko yaay man may yow kon wax na ko wuute amul waaye déggal li mu koy wax fi mu nekk ci moom déggal ni mu ko firéele fi mu nekk ci moom dana ko waaye jàpp ci yow mooy dëggi jàpp ci man kon lim doon mooma waaye dëgg mbir ma ca gën a xóot loolo la moo tax mu ne ko loola ko ko jàpp noppal ma tey jii ak ëllëg gën a jëm te dana def lu ma neex